Aja
Ça va bien? Li nga xasa wax lu metti metti nang ko samay dama demoon gëstu gi sunu cosaan pour nga teg ma sattu yu boo ko desee day nañu waar li nga xasa wax lu metti metti nang ko samay dama demoon gëstu gi sunu cosaan pour nga teg ma sattu yu boo ko desee day nañu waar yes papa yàlla la Holy
joxe ko ba mu mat